mbokk yi nuyuwaat na leen beneen yoon tey nag beneen vidéo la leen indil muy Bouba Ndour di wax ci coowul li nga xamante ne xewoon na fa nii ci réew mi lu ci mel ni jàpp gi nga xam ni jàppal nañ ko Bougane Gueye Dany Cheikh Yérim Seck journaliste ak yeneen ñoo xam ne ginnaaw bi leen jàppee ñoom ñëpp nag ku ci nekk bàyyi nan la Bouba Ndour nag indi na ci njàngat nag am na tamit ki nga xamante ne moo di caat bu yaana maar dal na ci kaw état bi ci jamono joojee ki nga xamante ne moo di kilifa moom daal di nay falu mu ni loolee daal démocratie dong moo man lu mel noonee muy kaddu yi Bouba Ndour nekk fële ca télévision Futurs Médias kaddu yi mi ngi koy yëkkati ca jàkkaarloo bi muy xam leen daal maanaam loolu la démocratie daal mu wees loolu waaw ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk benn kuréel bu nu bokk mu yaana maar waaye kee nga fee kee nga fii kaddu yi caat yëkkati nag dégg ngeen ko mbokk yi kaddu yi Bouba Ndour la neen dëgtal waaye bu leen fàtte abonné activé cloche bi ndax vidéo bu ndugal ngeen mën ko gaaw jot jaa ngeen jëf. D'accord ak bu ñuy def un peu la comparaison avec non une émission bu nekk en France bu tudd léegi pour man ça c'est très réducteur parce que benn jour garde à vue rek c'est quelque chose pour quelqu'un ñun ñëpp ku ñu ci def garde à vue ñaanu ma ko yàlla benn fan ça représente quelque chose donc je pense que du ma ko réduire sur une opportunité d'exister. Pour moi il faut avoir du respect pour tout le monde xam nga. C'est important donc je suis pas d'accord ak kii boobu daal ak cette comparaison là pour moi effectivement fu ma njëkk commencer mooy quand même on a quoi qu'on puisse dire on a une société civile qui est là et c'est bien aussi waaw góor dafa baax je pense que seen taxawaay bien sûr parabole boobu ñu nekk ñoom ñëpp ku nekk ci fii def benn sortie génn ça a porté ses fruits et si loo xam ne guddul xam nga en quelques jours ils ont réagi par rapport à des positions yoo xam ne peut-être que loolu ci loolu lañ leen di xaar et je pense que ça c'est important et heureusement que affaire bi eggul fi mu war a egg parce que man gëm naa ni man en tout cas du ma défendre kenn koo xam ne da ngay tooñ nit c'est-à-dire nga diffamer nit wala nga saaga ko mais loolu dafa am frontière dire ce que l'on pense du discours du premier ministre wala du président de la République n'a jamais été benn affaire boo xam ne war na nekk délit surtout pour un opposant et dafa am benn absence boo xam ne je pense qu'il faut qu'on aille un peu plus loin parce que tey jii nii parmi ceux qui sont allés à l'élection présidentielle mais on ne les entend pas ñu si gën a bëri 80% boobu dégguñu leen li ñu leen war a déggee tu as un Bougane qui n'a même pas fait les parrainages mais qui sort qui parle donc mais je suis un truc benn opposant je vois une opportunité que kenn saisirul ma taxaw ne damay wax et je pense que loolu mënoo ko tere nit et il faut pas le sous-estimer parce que wax moom booy amee benn nit wala nga am 100 nit boo amee benn nit bu ko dégg sax am na solo donc je pense que kenn du nangu fii surtout par rapport ak pouvoir bi fi nekk kenn du nangu affaire bi dëpp loolu il n'en est même pas question donc pour man nit yi ñibbi nañ seen kër tant mieux maintenant c'est une façon de voir que affaire bi du yomb noonu beneen bi mooy que nit ñi aussi ne ku nekk parce que ñun dañuy nekk ci télé yi di wax fukki at ni ngi toog fii ñaan ñu ko yàlla doo fi tooñ nit te di nga wax sa xalaat ni nga ko bëggee parce que aussi loolu dafa am solo je pense que il faut ñu nekk ci benn dëkk boo xam ne il faut que les gens se respectent maintenant le langage entre hommes politiques peut ne pas être le langage entre ak benn chroniqueur ak benn c'est très important parce que pour man xamante nañu maa ngi dégg sax kenn ki naan ci yow la ñu jàngee lii donc pour te dire que ñoom xamante nañ et puis ci réew mi daraja daf ci am solo par exemple boo nekkee élection législative mu am un potentiel candidat le plus nga buñ ko protéger le mieux c'est un débat public ku nekk ay wax sa xalaat ku nekk ci dugg parce que ñii dañuy wax ñii du contre attaquer mais kenn du nangu fii ci réew mi que nit ñi duñu wax seen xalaat il n'en est pas question kenn du aussi cautionner dérive yenn yi man musuma ko cautionner du ma ko cautionner ba suba c'est-à-dire que boo tooñee nit wax ko loo xam ne waroo ko wax ci kilifa warmaa kilifa yi loolu kenn du ko nangu parce que quoi qu'on puisse dire président de la République institution la premier ministre institution la état bi ñoom la yàlla jox nguur gi nañu respecter nit ñi respecter leen loolu c'est important il faut aussi qu'on se respecte ñu bañ a aussi il faut ñu comprendre dara quand même ce peuple ce pays là a souffert pendant 3 ans yu metti dañu sonn 3 ans yu ñu dund avant élection yi ñun ñëpp ñoo ko dundandoo prolongation lay doon wala déet donc woote moom exception la war a nekk et de ce que j'ai entendu ñiy wax fa dëgg yàlla autosaisir sax jar ko parce que bu ma man de du ma déggoo man la ku ma dégg nga wax li nga xam ne yaakaar naa ni lii dañ la war a topp te kii xam munoon bu man de sama personnellement du ma ci ànd tekk laay def ne la na yoon def liggéey mais il faut mu jar ko daal parce que aussi on aspire à la démocratie au développement il faut que nit ñi dem ba ci frontière ba parce que boo leen tënkee rek
day metti que ñeneen dañ man lii sax boo ko waxee ñu tëj la loolu il n'en est pas question te kenn du ko nangu et vraiment je salue un peu taxawaayu société civile dans ce truc là pour wane ni dama doon def benn kii ma ne ko xoolal kilifa mi ngi si pouvoir caat di kas àddina moo gudd tànk dama leen ma yàgg dégg benn jour ñu ne kii dafa jël deretam maa ngi leen dégg de lan moo leen boole mu ne kii dafa jël deretam kii jël deretam ñu boole ko xam nga ça c'est fort àddina di dox Y'en a marre depuis yàgg nañ depuis Ablaye Wade ñu dem ba tey ji nii caat jël responsable te yor micro kilifa mi ngi ci pouvoir bi moo lay wan ni démocratie rek moomul la te loolu c'est pour moi c'est révélateur c'est symbolique donc laissons les gens s'exprimer léegi nit ñi ku nekk nga jël conscience que am na foo xam ne boo fa tegee sa tànk amul jàkkaarloo amul keneen li yoon war a def parce que ku sañoon doo am président sax bu ñuy saaga wala bu ñuy wax dara loolu ñun ñëpp parce que président ñëpp ñoo ko moom mais aussi boo xamee ni ñëpp ñoo la moom ci biir njaboot gi da ngay xam ne aussi nit ñi am nañu droit kàddu ngay jéglale di jël hauteur parce que je pense que bu ñu ne way yoon def na yoram oui mais fii moom procureur def naa balaa muy woo dina woote ministère de la justice donc je pense que input ministre de la justice day am solo des fois si décision au procureur parce que c'est un homme politique quand un homme politique doit être convoqué le président de la République il est au courant quel que soit def na jàll na parrainage wala jàll loolu lay dëgg donc c'est des choses yoo xam ne on peut désamorcer des fois parce que par rapport à des répercussions yu am solo mais daal na gars yi xam que ni nguur gu bees ñëw na juróomi at la ñu am ñoo ko tere neex am na yoo xam ne bu fi amee les gens ils vont prendre leur responsabilité li ñu war a taxawee ñu taxawee ko je pense que donc société civile vraiment je pense qu'ils ont fait un travail boo xam ne désamorcer seen affaire et je pense que dañ ci jàng pour que ëllëg yu mel ni bañ a am